asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog benn fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu gis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay sawara ak mbugalum sawara maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu woomal ak ayu ñàkk allahumma inni a'udhu bika min fitnati naari wa adabi naar wa min sharri alghina wal faqr di su bis bi jëleef na ci abi dar yàlla na yàlla gërëm ko mu ne sama xarit ba sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ma ne booy togg lu mel ne ndawal na nga bëril ndox ma boo noppee nga xool ñi la gën a jege ci say dëkkandoo nga may leen ca ci njekk xadis bi muslim moo ko nettali an abi dar radiallahu anhu qaal inna xalili sallallahu alayhi wa sallam awsaani ida tabaxta maraqan fa akthir maahu su mansur ahla beytin min jiraanik fa asibhum minha bi maaruf rawahu muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent timis juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent gee juróom ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin